salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani ala maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yéen mbokk yi ñuy déglu ci Khidma TV nous sommes kontaan lool ci loolu kontaan ci turu dëgg lii moom ndimbalal yàlla la alhamdulilah waaw di leen nuyu di leen gërëm tey nuyu di siyaare docteur Balla Mbacké Mboup di sama doom di sama lépp di siyaare it Xaadim mi nga xam ne mooy cameraman bi di sama sët maa ngi jaayu yaayam di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu déglu te duñu seetaan di am contentement nag lool ci ñëw gi ngeen ñëw tey ci kër gi seet si ma kër gii ci Touba Daaru Minam xam ne fu ma am fii ma ko gënal ndax dëkk bu ma fanaan rek Touba laa amut waaye fu ma Touba jegee fu ma dem rek bu ma fa jën soyee maa ngi fexe ne ma fanaan see Touba ndax koo xam ne la nga am lépp fa nga ko def te boo dee fa nga bëgg ñu def la fa kon foofa nga am te ko am Touba am fu jara am ndax fii mooy dëkkub sëñ Touba sëñ Touba it moo ko sañcoon li fi nekk it fii dong la ne fu dul fii amu fi te day gën di yokk nag ba yombal xiyam kon yàlla na ko yàlla fayal di gërëm nag mbokki taalibe yi di gërëm ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan te dañuy déglu Alaaji Nguy Géey nag laa tudd ngir ngi new nag laa juddoo ci 1936 sama bunt ci sëñ Touba nag it mooy sëriñ Xaasim Mbàkke moom sëriñ Afia moom laa jébbalu ginnaaw boo xamee ne ñëw na ngir ngi new 1936 at moom mu ñëw ngir ngi new ci laa gane àddina sama waajur yóbbu ma jébbalu ci moom 1945 laa dugg école waaye fekk na jàng na alxuraan ci kër ku ñuy wax góor gi siise li ngi noonu nekkoon moo nekkoon suñu sëñ daara dama fa jàngee itam ba war a dugg école booba dañ daan woote rek tëgg leen dina ñëw leen ñu jël ñu def ay jugement supplétif booba ñu amul kayitu juddu yëpp waaw jugement supplétif la ñu am booba Buur Saalum Fodé Diouf moo ko daan jiite ak préfet booba commandant lañ daan wax commandant bu Gossas commandant subdivision amoon ak cercle à l'époque booba Kaolack mooy cercle bi Gossas mooy subdivision bi waaw booba fa lañ ma déclaré wàññi samay at waaw loolu de moom lañ leen defal ñëpp ndax moom lañ doon defal ñëpp waaye ma def ci yëfi gone ndax ba ñu dikkee fañ doon déclaré fekk bi ñu nekkee ci kër ga di wax ñu ne dañ koy wàññil ñaari at ndax lu ko moy du mën a dugg bu ñu demee nañ ko déclaré 39 ndax lu ko moy du mën a dugg waaw naka ñu ñëw rek da agsi li Fodé Diouf wootee waaw ma daal di sama papa tey sama loxo indi ma ñu ne ñaata at la am mu ne juróom-ñaari at ma ne juróom-ñeenti at kay laa am Fodé daal di ree daal di waaw kii moom doy na war bi ma ne ma waay noppal salaam bi ku la wax loo yow la mën a yéen wax ci kër ga ne juróom-ñeenti at laa waaye da ngeen may wàññil mais ku fa nekkoon ñëpp maanaam moom tubaab la mais biñ ko expliqué defar ba suñu mbaxane mi waaw ñu ne ma noppil ma ñu ne juróom-ñaari at la am ñu daal di déclaré ñu daal di bind ñoon kat lañ ñu dugal école waaw yàlla dogal nag ma bokk ci élèves yi gën a brillant ndax booba boo amee certificature ak entrée en sixième yaa ngay jàng ji Ndar mbaa Dakar mbaa Sébikotane booba moom tubaar fakal la waaw siis yooyu ci la général Mamadou Diop bokkoon général Mamadou Diop nekkoon na général waaw major nekkoon na itam ay fonction yu occupé woon na ko waaw ñooñu ak ku ñuy wax Papsi Alpha Si moo ko jur traitant la woon bu newoon ngir ngi ñëw yàlla dogal bi ñu demee at mi ñëw ma dem Ndar booba boo amee certificat entrée en sixième Ndar ngay dem mbaa Dakar mbaa école nu ñu ko tuddeeti Sébikotane waaw ndax booba certificat diplôme bu rëy la entrée en sixième noonu yàlla dogal bi ma demee Ndar sama nijaay ma Jóob mooy papa yi Alaaji Yatma
moo ma booleeg Cheikh Tanguy Guèye Cheikh Tanguy Guèye Ndar la nekkoon. maam Omar Male am na ku mu tuddee Cheikh Tanguy. mu ngoog Cheikh Tanguy moomu këram laa daloon ma dem yàlla dogal ñu jàng ba novembre les cours di ubbi. ma jàng novembre décembre janvier ma feebar ñu yóbbu ma hôpital bii ma Cheikh Tanguy yóbbu hôpital ñu defal ma ay garab taniwul ñu ne kii kat nañ ci boole garab bi wolof. waaw ñu daal di ne kon kat il faut ñu bàyyi ko mu delluwaat ba mu bàyyi ko woon. ñu woo sama nijaay mu jóg Kaolack mu woote ngir ngi new ñu yónnee ma paas ma del si ngir ngi new bi ma ñëwee dem ci sëñ Xaas Mbàkke. sëñ Xaas boobu sëñ Xaas nga fa. ma nga fa 36 la fa ñëw. yàgg na fa. mu ñaanal ma delluwaat bi ma delloo ñu ne ma am nga 3 semaines de retard boobu amul kii boo dañ lay dàq amul ay conseil de discipline. ma ñëw rek ñu dàq ma ñëw ñu ne ma mënoo suivre parce que am nga 3 semaines de retard. waaw ma daal di ñëwaat ngir ngi new maa ngi fàttali ko timis gi ma ñëwee ngir ngi new yaru sama wali fi dénk wa wàcc ca gaar ba dox di ñëw ca kër ga bi ma ñëwee maa ngi fekk sama yaay di damm nit yi ñu tàngal ñeex mi mu togg. moom nu mu tuddoon Fatou Gueye. Fatou Gueye waaw. ñu tàngal ñeex mi ndeysaan pour seen cere ji sama baay ngi jàppal timis toog ci buntu néegam sama ñaari mag yu jigéen ya fa ne woon Anta ak màggat gi ak sama rak bu góor bi tudd Alpha ñu ngi ci ëtt bi ñu seen ma may ñëw sama yaay gàttandu ma daal di téye sama loxo jooy. indi ma ngi sama papa daal dina ko guy de ni ngi nii di si waat na dafa dem ñu ne ko mënoo suivre dàq nañ waaw daal di tàmbalee jooy nag xam nga jigéen rek waaw juróom benn ñi fi jóge woon ñëpp moom rek moo ci dir si xam nga daal di jooy xol bi ndeysaan moo tax ndey kenn mënu ko waaw sama papa di ko xol bu mu yàgg mu ne ko demal mu yenni ko bagaasam bi mu yenu gaalam gu yi mu yenn sama yaay ànd ak man ba ci néeg bi mu yenni mu daal di jël lampe bi taal lampe bi mooy lampe pot yooyu bi daan def mees def ci pétrole xam ne boo ko taalee saxar si waaw la famille n'était pas aisée waaw xam loolu boobu teraanga bëriwul sax waaw booba teraanga bëriwul waaye booba nu itam la yàlla xam doy na waaw te fàtte démb moom bokku ci nit ki buy waxtaan war na ci sédd ñu koy déglu dëgg la ba ñooñu bu ñu ko déggee xam ne loolu seen yaram daw waaw ndax li may wax tey bari na ñu dëkk foofu ngeen ñu ne wala ca département ba bu ñu ko déggee daañu xam ne teggiwuma dara ci wax ji wallaahi waaw sama yaay daal di koy wax mi ngi nii mu ne ko danaa ko ñaanal mu am barke loolu la sama bàyyi wax barke gën lépp waaw sama yaay nag mu ne ko yóbbu ko nag mu dem ci néeg ba daal di ñëw mais ñëwee commerçant bu ñu Ousmane Gueye moom a njëkk a jël foofu may bind. nga koy bindal. waaw ma di ko bindal comptabilité recette am par la suite ñu jël ma comme amoon naa certificat comme moniteur. moniteur d'enseignement. ma jàngale ñaari at démissionné 55 56 ak 57 58 ma démissionné ma xeeb lañ ma doon fay ma démissionné plier bagage dem Dakar. bi ma demee Dakar may jëm di jënd ay seko ci àll bi perroquet. seko perroquet. waaw di ko yóbbu ci tubaab yi gaal yi di jaay. waaw ñu demee ñu di ñu dàq. ñu ñëwee di jaay ci tubaab yi gaal yi di ñu dàq. port ba. waaw ba mu jàgg ma bàyyi loolu dem Sandaga ci Njaga comme ñoo bokk bàyyi. di jaay ay lunettes ak ay montre. ba mu jàgg ma bàyyi loolu dem ñaari tëli. kër bàyyi ba mbuub li may wax boo xam ne ku sant mbuub ko bon amul. alhamdulilah askan yëpp ñu sant mbuub bu ñu ci suñ askan wi nu bokk. buñ ci doon tànn yonent mbuub lay sant. alhamdulilah ndax seen baax. alhamdulilah ak seen laabiir. waaw ñoom bu ñu déggee li ma wax daa nga xam fa ma waxee. fa ngay waxee. ma ñëw foofa di fa jaay Lagos bitig bëgg. Lagos waaw di jënd Lagos rue Vincent di jaay ci biir dëkk ba di jënd ay marinière di jaayaatu. ba yàlla dogal ma dégg concours police bi damay jaay nii bëccëg rek ba tolloog benn kër dégg rajo bi wax naan ku am certificat d'étude am na concours bu ñuy def nga mën a nekk policier da ngay def stage juróom benn weer école nationale de police boo defee examen boo admis yooyu concours d'entrée examen de sortie ma ne comme man amoon naa certificat te maa ñëw dem tenter rek ma dem tenter nekk 8e nous étions 273. waaw ma jël 8e ñu doon 68 lañ jël.
jëluñ ñëpp. jéeri 273 yi 68 lañ ci jël parce que dafa amoon promotion ba jàll ñaari redoublant te 70 la ñu waroon a jël ñu sédd ñaari redoublant ya jël 68 waaw nga def stage école nationale de police jéem nañ affecté ma commissariat central bu Dakar. Dakar nga dëkk waaw voilà jëkkal servir bi ma ñëwee Sandaga ñi ma fa nekk ne lu jaay ay montre ak yi dañ ma doon ree waaye yow barki démb nga nekk fii ak ñun di jaay tey nga doon policier waaw bu ko defee jaga daal di ree neen waaw mais daa fekk mu jàng ba am diplôme bu ko mën a par la suite ñu affecté ma une affectation arbitraire à Rosso Sénégal waaw ça c'était le 1er août 1969 bi ñu ma fa affecté ma dem rejoindre ba am fa 3 semaines ñëw Touba wax ko Sëñ Abdou Lahad ñu ngi dëkk Kaolack taalibe Sëñ Abdou Lahad la woon bu ràññeeku bu sëñ bi xamoon mooy papa yi Mar Diouf ca Kaolack waaw mu indi ma ci sëñ bi wax ak man ma wax ko mu ne ma dañ laa tooñ de waaye defoo leen dara waaye bi bu ñu ko tooñee day bàyyi ak yàlla ndax boo fayu ko ci sa doole bu sa doole jeexee mu ko bàyyi su ma la fayulee bu sama doole jeexee ma bàyyi bu nu bàyyi ak yàlla nag bu nu yàlla fayulee nu bég Sëñ Abdou Lahad moom moo wax daal di may wax delluwaatal ma daal di dellu maa ngi jóge fii keroog le 22 août di bisu àjjuma 1969 dem fanaan Dakar booba maa ngi mangé logement bu mag lañ ma fa joxoon ma yore groupement d'Archaba di liggéey ak lieutenant Mbaye Guèye booba Mbaye Guèye ni woon colonel lieutenant la woon par la suite le progressé ba doon colonel bi ma ñëwee fanaan bés di 23 août ma dellu Rosso bi ma demee 2 semaines laa fa defar ñu affecté ma Kaolack mooy sama ñëw Kaolack le 15 septembre 1969 bi ma ñëwee sama kër Ndiaye ma Diop laa nekkoon bàyyi yaat ma foofu laa nekkoon waaw ci bustaan foofu laa nekkoon moom sama yaay ñoo bokk bàyyi noonu lañ demee yaat ma sama sang la moo tax yére yu ma sol moo ma ko may yàlla guddal fanam bu baax la yàlla guddal fanam yàggal taxawaay fu bàyyam tegoon tànkam rek teg na fa bosam lu bàyyam doon defit ci bokk yi mi ngi koy def saa yu ñëwee fii lay dal ci kër gi fii lay dal mu wax lu mu bëgg ñu toggal ko ba demoom jot mu dem ba bërki démb bi ñuy def journée bi ñuy def màggalu suñ mën naat yóbbu bi ñuy waaw fii la dal si waaw en passant maa ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal waaw di ko dénkit sama bopp nag laate ñi ma amoon yàlla def nañu jiitu waaw sama ndéeg ndey mag rek maa ca des yàlla comme nag yàlla dogal na may mag te moom mu bëgg mag lu bokk lépp muy sama sang boole ci te tànk yi mu taxaw yëpp def lu baax la ci mbokk yi ñaan yàlla mu guddal fanam te yàlla taxawaay alors ma ñëw Kaolack le 15 septembre 1969 bi ma ñëwee ñu affecté ma domicile procureur de la République Cissé Kane boobu Cissé Kane moo fa nekk comme procureur jóge Ziguinchor ñu affecté ma foofu booba commissaire bu ñuy wax Balla Si moo fa nekk bi ñu ma fa affecté quelque temps après ñu indi ma commissariat central affecté ma Ndorong commissariat bu Ndorong boobu commissariat Ndorong amoon na commissariat Ndorong amoon na waaw booba commissariat Ndorong amoon na commissaire Babacar Ndeena Ndiaye moo fa nekkoon waaw rekk la woon ci gouverneur Abdou Ndeene Ndiaye moom ñoo bokk ndey ak baay bi ma fa amee ab diir bi dellu si waat mu commissariat central ndax ku ñuy wax Omar Ñaan Mbow dafa ñëw ñu nommé ko mu remplacé commissaire boobu fa nekkoon di Abdou Karim Diop moo remplacé woon Ball si Mbow nag doonoon taalibe maam Cheikh Anta bi mu ñëwee ñu toog di waxtaan mu ne ma yow dama lay yóbbu secrétariat indi ma ci secrétariat am jox ma yëpp daal lépp loo xam ne service secret la mu jox ko ci sama loxo waaw confidentiel yëpp ñu jox ma ko foofu laa nekk du mu yàgg njaw dem retraite àla njaw ma kodd ñu jox ma bureau contravention ma yor bureau contravention yore service rétribué yore amende forfaitaire yore comptabilité matière daal la mujj ñu jël toutes les responsabilités financières jox ma ko ci biir loolu nag ci laa demee ba 87 ci laa jëlee sama retraite jëlee sama retraite nag à Kaolack comme nekkoon naa nit ku yaatu daan def ay émission à la rajo parce que rajo bi ñu ko ubbi woon 68 le 18 février 68 lañu ubbi rajo ba Senghor moo ko ubbi woon
année boobu la ubbi waale gare ferroviaire bi ubbi commissariat central boobu ñu def wax commissariat bi dafa jàkkaarloo nag trésor mais bi ñu tabaxee bu yees bi moo jàkkaarloo noonu ak hôpital. Senghor moo ko ubbi le 18 février 1968 ubbi rajo bi RTS la 5e chaîne ubbi gare chemin de fer bi. depuis Senghor waaw. moo ubbi yooyu. léegi nag may def émission à la rajo ñu tudde ko meilleur 10 heures. meilleur 10 heures meilleur 10 heures bu ma ji tudde ko réflexion j'ai pensé bu ma ji tudde ko wax sa xalaat bu mu jàgg ñu tudde ko ku laaj xam laaj mooy tax a xam ba mu jàgg may def ay poème ay poème waaw. parce que boobu fekk na inspiré wu naa ci ay poème ba defoon benn ci Touba def benn ci Grand Magal. waaye yooyu yaa ngi moom ba léegi rek. ba tey maa ngi ak moom am na ci boo xam ne sax. moom de dana ko seet si moom. am naa ci tuuti rek lu may dugal. jàpp waaw ndax bi ma def ci Grand Magal. ma def Grand Magal de Touba mais le mois de Safar. nous invite à Touba à ce grand rendez-vous des disciples de Bamba. Pour commémorer le jour venu le départ de Bamba de son lieu d'habitation la terre de Touba. daal di ne de partout on entend les poèmes de Bamba. Chantés par des talibés et pensant à Bamba. Parce que se souvenant de sa dévotion totale et de son refus catégorique aux injonctions totales. lu gudd la danaa la ci may benn coup ba neexee waaw bi ma def ci Touba dama ne terre sainte au Sénégal métropole des Mourides terre sacrée sans égal mérite d'être évoquée. J'aimerais visiter ta maison d'Allah. J'aimerais me trouver à l'ombre de tes arbres, dans tes larges rues, dans tes belles maisons. Si tu pouvais parler de ce dont tu es témoin, de ce que tu sais, de tes illustres ensevelis. Si tu pouvais voir tout ce monde qui t'admire, de jour comme de nuit et que toujours t'adore. Le lien de rencontre annuel de tous les mourides. lu gudd la moom itam waaw moom itam. léegi bala ñoo sori. bi ngay def bi nga nekkee policier jot nga def ay formation yu bëri. waaw formation boobu soo ko defee woon. Dakar école nationale de police waaw. ginnaaw bi may demee Grenoble formation tir laa doon def. tir waaw pistolet. ngay def tëdd jaaxaan toog tëdd wet waaw def fa 6 mois. à Grenoble. waaw tiré rek école de tir lañu nekkoon. am na tiré d'élite ngay génne foofu. waaw tiré d'élite kay ak diplôme yi kay. diplôme yëpp a ngi fi ak man. waaw mais dinañ ci mos a ñëwaat. waaw photo yi nekk ci salle bi gis nañ la nga ànd ci ay kilifa yoo xam ne. waaw. am na ci yoo xam ne dafa mel ne danga seen garde rapproché yaa ko yoroon. waaw jege naa leen lool. waaw yooyu mën nañu cee ñëw. waaw sëñ Saliou. waaw sëñ Bassirou Meng. waaw sëñ Blaat moom. dama cee amoon tawfeex ndax Samba Ndumbe moomu ma lay wax papay Mar Diouf. waaw yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. yaayi Samba Diouf mu jur maar. waaw ak sama papa. ñoo bokk ndey ak baay. maare ba moo leen jur ak ndaag. yàlla dogal nag Samba jege woon si Abdou Lahad may ñëw ci sëñ bi di ko fa fekk mu présenté ma sëñ bi comme jarbaatam. parce que jarbaatam laa parce que moom sama yaay it ay doomu ndey lañu. ci biir loolu nag it bi ma nekkee Dakar daayira police centrale ba ñu nommé ma secrétaire général ba. waaw daayira ma yor ko maag inspecteur Mbaye Fall. ba ku ñuy wax Mbaye Fall ñu di ko Mbaye Fall yaawu jaal ñun ñoo jiite woon daayira police centrale bu Kaolack. ba ma defoon ay carte sax en 69. waaw li sëñ bi nekkee xalifa ba ca déwén sa. waaw def naa ay carte indil ko Sëñ Abdou Lahad jël photo def ci ma ñëw mu ne ma dindil sama photo bi def ci photo Sëñ Touba. parce que photo bu fekkee lal boo ca toogee te bu fa borom nekkoon doo ca ñemee toog moomu ko. noonu la ma ko waxee. li ma boo demee jëli photo bi fii nga ma def. def ci sëñ mu def ci Sëñ Touba waaw. nii nga defee daayira bi nag muy daayira bi Sëñ Touba nga jiite leen di alkaati yi liggéey ci police ba ak inspecteur yaa commissaire loolu moom tubaarkàlla ma delluwaat Dakar defaat yeneen carte ànd ak Mbaye Fall ak ku ñuy wax Alla Ngom chauffeur la woon ca police centrale waaye magum taalibe la woon. ba ma ñëwee foofa ñoom laa fa fekk ñu jiite daayira ba. ma fekk fa Mbaye Fall itam ak ku ñuy wax Jabali Diouf ñoom ay inspecteur principaux lañu woon waaye bi ma ñëwee nag ñu xool ma dañ maa jël jiital ma.
bien que policier laa woon. ñoom ñoo ma ëpp grade. waaye daayira bi moom maa leen ca doon ñu jël ma jiital na. waaw léegi nag ci loolu ci la ñuy demee ba lépp lu ñuy indi Touba ci sëñ bi. ànd ak yow ànd ak man su ma ñëwee maa ngi wax ak sëñ Ablaat ba xilaaf ak sëñ Ablaat gi tubaarkàlla ba ni mu nelaw le 19 juin 1988. 1989 waaw 89 ma jege sëñ bi lool. te jege ga ginnaaw yàlla lépp ginnaaw yàlla Samba Diouf la ak it sëñ bi gis gi ma gis ma dugg lool bëgg sëñ bi jeexi sëñ bi tàkk. waaw ci googu wet. mu jàppale waaw mu jàpp ma ci googu wet jàpp ma ci wet gi ci ci àllaaji Cheikh Touré bi nekkoon géegi new waaw moom itam bi waaw nekkoon bu baax a baax moom ne Sëriñ Touré ñoo bokk bàyyi mu ngoog mooy bàyyi Sëriñ Bass Touré mii de waaw exactement kooku doomi Sëriñ Abdou Lahad ji la ko amaloon soxna Taay waaw kooku Samba ko jëlee woon indil ko Cheikh Touré ñu jege woon sëñ bi la ginnaaw bi yàlla dogalee loolu am Cheikh Béthio Thioune ñëw fa créé fa daayira bi nga xam ne moom la fa def muy daayira des fonctionnaires lañ ko tudde woon waaw boobu mi ngi mairie Kaolack boobu waaw parce que boobu bi ñu ko indee mu doon secrétaire général u mairie ba créé daayira boobu daayira bi itam ma nekk seen porte-parole daayira boobu nga ne seen porte-parole ma nekk seen porte-parole te xam nga Cheikh Béthio moom sëñ Saliou benn la ñu woon ci noonu nga xam ne sëñ Saliou loolu ci laa jaare ba gis ngay photo yi ma am ak sëñ Saliou fii waaw sëñ Moustapha nag waaw moom yàlla dafa def dama ko jëkkoon a bëggal sama bopp man bëgg goo xam ne ñëpp tudd naa ko doom est-ce que ñëpp defe ne sëñ Moustapha muy sëñ waaw bëggal gi ma ko bëgg ndax njàmbaar gi wallaahi ak taxaw gi mu taxaw ak taalibe gi ak li nekk ci moom lépp mu ne su ko wax sëñ Moussa Nawel loolu da koo xam ci man ba bu ma gisee rek day daal di ree waaw ndax dafa def màggalu Nawel gi maam Fatim Mbacké daan def Nawel soxna sëñ Moussa Nawel su ko Masaaji def man lay woo maa ngi doon micro central ba mu ma ñëwee mu ne ma 1800 yi ngay wax moo ma neex ba tax ma di la woolu su ma ñëwee 1895 1892 ba nangam di joxe date yooyu sëñ Moussa day daal di ree alaaji nguy nga ni 1800 lan su ko defee bu ma ñëwee mu ne màggal gi soxna see ko moom maamam lay màggal ma ne ko ak gouverneur ñëw naag préfet rek préfet ñëpp mu ne ma ñooñu soxna si la ñu war a waxal mbaa ñuy wax ak sëñ Abdou Samad ndax sëñ Abdou Samad moo daan waaw moo daan ñëw doon porte-parole waaw moo daan ñëw màggal Nawel su ñëwee ne ci wetu soxna si bu ñu waxee lu ñu war a tontu moom mooy tontu bu ko defee ma ñëw ci couvert ci micro central ak indaale rajo Kaolack su ma ñëwee enregistré wàlle ko yóbbaale ci loolu laa leen mii ne noonu sëñ Abdou Akim bi mu nekkee njaay waaw moom itam moo tax bi fa sama doom yi demee sëñ Fallou yor leen yor ki leen yoroon muy sama jarbaat boobu moo sama soxna si ñoo bokk moo seen nijaay moo kii ñoo bokk ndey ak baay mu dem fa di jàngale ci googu wet loolu moo tax sëñ Mbàkke soxna loolu nag moom bi sëñ Cheikh Mbàkke nelawee 78 le 11 mars 78 ci la ma àllagi Cheikh Seck enseignant la woon sa xaritu baay la woon la ma booleeg moom visite bi mu njëkk a def Kaolack maa ko teeru ci Pont Noir comme policier waaw moom da ko teeru comme animateur waaw dama ñaan autorisation animateur ñëw teeru ko ñu dugg ca dëkk ba taalibe yi ñëw màggalu ñetti fa ne baraxlu gëm fa njëkk a def waaw kër googu kaas nag waaw kër googu sëñ Cheikh Mbacke moo ko moomoon booba Baye Danga Sadi moo fa nekkoon ginnaaw bi ñu indi fa sëñ Mata Diop après ñu indi fa mag ñooñu nga xam ne ñoo fa nekkoon yore kër gi sëñ Cheikh Mbacke dafa daan màggal ñetti fan yi baraxlu am na màggal gu fa defoon ba xaaju guddi commandant cercle bi ñëw waaw bi mu ñëwee laaj ca coow yi lu ko waral Cheikh Fall Baye góor génn ne ko sëñ Cheikh Mbacke fi doomu suñu dugg sama kenn mësu koo gis ay événement la woon waaw muy moonu mosaan am da daan woo mag ñëpp sa maam ci la daan bokk maam da ko daan woo góor gi Ibra Fatim bu mu ñëw ànd ak góor gi ma sax ànd ak Amari Xumba bu bàyyi laat baabu mag ñooñu ñoo daan ànd dañu ñëwee ba toog boo leen fekkee ñu toog rek sax xol dee seddu guy encadré sëriñ bi waaw sëñ Modou Guèye
surtout sëñ Bassirou bi nga xam ne soxna Ami. waaw soxna Ami. waaw. kere bañ ko yóbbu muy jàngi sa maama ko yóbbu. wax na ma ko loolu kay moom wax na ma ko moom ci boppam. sa maama ko yóbbu. ku yóbbu kooku. waaw moom moo ko yóbbu moo góor ga sant Gajaga. ñoom la ko boole. ñoom ko sëñ Moussa boole. sëñ moo ko Gajaga. ñoom la leen sëñ Moustapha boole ñu yóbbu ko. sëñ Modou wax na ma ko. waaw mu jàng. li ma ci xam yaatu na. lu ñu masaa di defit li sëñ Bassirou day woo mag ñi day woo sa maam mu ñëw toog. mu woo Baye Moussa Gueye Baye Abibou Silla Baye Mokhtar góor ga santoon Tall waaw te dëkk Ndorong foofu ci wetu marché Ocass mag ñooñu lay woo ñu ñëw waaw woo Baye Mbaye Jenn Baye Mbaye Jenn waaw bu sëñ Moussa nelawee ci ñi ko doon taxawu la bokk sëñ Moussa Gagne si ci ñi ko doon taxawu la bokk en 94. ku ko jege woon laa. ku ko jege woon laa. booba gouverneur Bokar Diallo moo fa nekk. Bokar Diallo. ñoom la daan woo mag ñooñu nga xam ne dañoo jege woon sëñ bi. sa maam Jéen Guèye daf ko bëggoon Jéen Bakar Guèye. booba waaw xam nga ni ñu bokke benn koñ. dafa rëdd jàkka yi mu rek génn dem rëdd jàkka ji ci kër Jéen jàkkaayam ji ndaw jooju mu miiroon. waaw ci biir kër sëñ bi siroo ko tudd ak tànkam. dafa rëdd jàkka yi mu ba pare dem rëdd foofu. waaw ci benn timis gi la ci benn bis génn timis gi ci la ko rëdd. timis lañ ko rëdd. maa wax loolu génn timis gi ci la ko rëdd. isa booba Balla Mbu sama gu papa daw topp ci. bay Balla. waaw bu bay Balla topp ci moom. moom Jéen Guèye rek benn lañu woon. moo ko joxoon ca maire yi ba lu ko kenn joxul. loolu xam naa yëpp ci la ma fekk. isa la ma fekk waaw loolu kay mbuub fekk na ma yéen ñu baax. léegi nag 1987 nga retraité. waaw. bi nga retraité ci laa génn police complète. waaw. Touba gi nag kañ nga fi ñëw. Touba moom bi ma jéndee ko 84 la. waaye maa ngi dama dayee ñëw. mën naa ne 1954. 54. laa fi tàmbalee ñëw ndax màggal gi sëñ Fallou ko commencé. waaw 47. le 21 novembre 47. ci la woote màggal gu mag bi. waaw. ma di fi ñëw ànd ak sama yaay. bu ñu njëkkee ñëw ñu ngi daal ci ngigis gi. ngigis gi ci buntu gi gis gaa nga fa woon. ba nga fa yàgg na fa de. di ñu tabax jumaa ji yëpp ngir sëñ Fallou daan toog foofu. ñu di ko romb bi dem ak ñëw mu ne lépp fii lay mujj de waaye. waaw bi yàlla dogalee sëñ Modou Moustapha nelaw le 13 juillet 1945 sëñ Fallou wuutu ko woote liggéey bi nit ñi ñëw mu woo sëñ Aliou Samba Gueye sa maam Aliou Samba mu ñëw kilifa yëpp mu woo leen Dakar ak Kees ak fu ne góor gi Mor Ñang ma nga nekkoon Mor Ñang Kees la nekkoon ànd ak Góora Diouf yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay ci famille bi la bokk mu nga woon Thiès ñu ne béton ba tooy na ñu ñoo xam ñu ne béton ba tooy na ñu ne ñu ne taaliba yaa nga ndookaa ca fa ñu ca carrière ba fa la sëñ Fallou lomboon sëñ Modou Aminta ci biir carrière bi mu këppoo tengaade bu mag yor kontu jàllu ban bu mag di dóor ne ci biir kàmb gi dóor sëñ Fallou xool ko ne ko yow da nga wutu Cheikh Ibra sëñ Modou Aminta doon na xalif général sëñ Fallou ko waaw ñoo jamono am na woto bu mu yoroon boo xam ne sëñ Ablaat moo ko mayoon sëñ Modou Aminta waaw est-ce que doy waar la woon sëñ Fallou waaw bu yàlla dafa ak jamono it booba sëñ Ablaye Fall Ndar booba moom itam mooy xalif général des Baye Fall ñoo bokk ñoo maasa jamono waaw sëñ Ablaye Fall Ndar di jàmbaar di gaynde mbayoo goo xam ne lu yëngu rek bu jógee jiite Baye Fall yi topp ci moom lu mu santaane rek loolu la ñuy def moom itam tubaar fa kàlla ci boobu jamono. alhamdulilah 87 boobu nag. waaw 87. waaw après 89 ma dem Abidjan. fekk Alaaji Bassirou Sène sama xarit la woon. Alaaji Bassirou Sène nekkoon ma foofu sëy bi. foofu sëy bi jàng ko foofu sama mbokki maam seen mbokk maam la. bokk na ci Cheikh Marouba. xam nga moom danoo bokk ci Mandiouck ndax xam nga Mandiouck moo jur yaay Issa Gueye ak Fat Takko ak ñooñu te ñoom ak sama yaay ay doomu ndey lañu. yaay Issa Gueye yaay Fat Takko yaay Njawna ak Mati Ndiaye ñooñu ak sama yaay ay doomu ndey lañu
ay doomu lay lañu. man nag sama maam Soda Mor Boye ko jur. sama Mor Boye ko jur xam naa ko di Mor Boye ak ma njóog ñoo bokk ndey ak baay. waaw Mor Boye sama ma njóog dafa jël Faly Gaye Mbengue. waaw am ci fa takku. mi jur Maane Cuun. Maane Cuun xam nga moom lañ joxoon sëñ Mor Cuunum xombal. waaw. waaw bi mu amee fa takku am Isa am Fatiloo am Mati Njaay am Njaw na waaw Mor Boy ñu jox ko Mbeen Mbeng waaw ba sama yaay ba sama maam Mbeen Mbeng dee si mu yaay sama yaay Moodu Mbuub muy doomu jiitle bi mu ñëwee ca kër ga mu am fa ak moom maam Bousso Gueye waaw am fa ak moom wéjji Gueye waaw ñooñu Mor Boye leen jur waaw xam nga maam Bousso Gueye ñu may ko Mor Gueye defeer Mor Gueye defeer commerçant bu mag la woon bu nekkoon ñooy xam nga ci lu bëri noonu la demee waaw bi may def examen entrée en sixième ko sama yaay Issa Gueye laa daloon en 1951 waaw foofu laa daloon may def si école Gambetta nga fa foofu laa ko defee waaw xam naa dañ lay bañ a téye lu bëri rek moom li ci nekk yëpp mënuñ koy wax ci bis. waaw mais mënuñ koy wax sax ci bis yu bëri waaye nag. xam naa ay yoon buñ dajee waatee rek. waaw incha allah waaw buñ dajee waatee. kay sañ soo amee kii rek. waaw moom Xaadim mu ñu woowee rek. waaw bu ko defee ñëw benn séquence nga xam ne. bu ko defee yu bëri. bu ko defee yu bëri. waaw ci waxtaanu sëñ bi. waaw sëñ bi. ñu dugg ci. yëpp dugg ci rek kay. ndax li ma am na lu ma ci. am na lu ma ci xam loo xam ne ci téere yi laa ko jàng d'abord. waaw téere yi nga xam ne tubaab yi ko bind. waaw téere tubaab yi. waaw xam nga ñoom dañu ko yóbboo. jéem ci moom ba tële. waaw dañoo ñëw di tagg. waaw tagg nañ ko ak di ko way. ak di ko way. am na ci benn livre bu ma jàng boo xam ne damay fàtte tur tubaab bi ko waxoon bokkul ak la Selves moom njaarim la waxee lu mu doon wax. la Selves moom njaarim la ko mais kii dafa baax ne def ne ko cet homme qui intrépide devant les nouveaux maîtres, s'arma de sa foi pour braver les assaillants et les inconnus, sans une seule fois renier Dieu, et rendant toujours perplexes ses persécuteurs. Le nom de cet homme est Mohamed Ben Abibellah, plus connu sous le nom de Cheikh Ahmadou Bamba ou Khadimou Rassoul. Et tant mieux pour les Baye Fall, qui, sous l'impulsion de l'éminent Cheikh Ibrahima Fall Baba Mouridina, ont su mieux que quiconque profiter du cachet authentique que Bamba a imprimé sur l'islam universel. am na tubaab boo xam ne loolu la bind. am na ci ay textes yu bëree bëri yoo xam ne dama ko jàng ba mokkal ko par cœur. mokkal ko par cœur. incha allah xam naa boo ñëwatee. incha allah dinañ ciy waxtaan bu ko defee. suma gars ñi nga xam ne ñu ngi wax. waaw na ñoom dañuy am kii waaye wax rek amuñ ci sax boobu kii. waaw man day wax dëgg yàlla. ñi ma ci def. ñi ma ci xam ne bu ma leen dégloo sama yaram daw. bokk na ci Gana Messere. waaw sëñ Gana Messere waaw. bokk na ci itam xaw ma naka Mor Ndiaye Ngiraan xaw ma Ngiraan. waaw Amadou Ndiaye Ngiraan. waaw kooku itam bu ma dégloo waxtaanam. waaw événement 19 juillet. disparition Sëñ Tuubaa ci Njaaréem nit bu ma ko dégloo parce que dafa ci am yu bari yu ma ci xam yu bëree bëri mooy màggal gi am suba màggal Daaru Xudoos gi nga xam ne moo ñaar fukki fan Muharram ak yeneen ci taarixu yoonu murid waaw incha allah waaw yëpp bu fi ñëwaatee dinañ ci waxtaan ci gis nga livre bi Cheikh Abdoulaye Dieye bind xam ne tubaab fakal lépp lu bëree ngi ci bi ñu demee UNESCO waaw yaa ngi wax ne àndoon ngeen fa. waaw boobu ànd nañu ndax dañoo ñëw tàggu Sëñ Abdou Lahad mu ne bu ngeen demee lépp lu ngeen fa wax nay mbindam. nay mbind sëñ bi. waaw wala ngeen toxale ko ci ku wóor ndax lu ngeen ko waxal lu mu rëy li mu jëf ko gën a rëy. Sëñ Abdou Lahad moo wax loolu bi ñuy waaj a dem Paris. wallaay li mu jëf a gën a rëy. waaw bu ngeen fa waxal Sëñ Touba yéen a ngi jëm foo xam ne fa la mbooleem làmmiñu xeet yi dajee muy UNESCO su ngeen fa demee lépp lu ngeen ko fa waxal nay mbindam. wala ngeen noonu leen ko waxee. waaw mboolem làmmuñu xeet yi. waaw foofa lay daje. moom it kenn xamul. Sëñ Abdou Lahad kenn xamul lu mu doon. daal dina ne nag bu ngeen fa demee lépp lu ngeen fi wax ne mbindam
wala ngeen toxale ko ci ko wóor ndax lu ngeen ko waxal lu mu rëy rëy lam jëfe ko gën a rëy daje bi njëkk a daje en 77 ngeen ko dajee woon grande mosquée de Dakar sëñ Moustapha Bassirou ko jiite woon demoon naa ci am na fa ay date yooyu dama ko xeet foofu ca grande mosquée bu Dakar date yu ñu joxe mu erroné ma xeet ko joxe waaw jox leen date yi am parce que sëñ Bassirou Mbacke li mu wax am ci mi nenul baaxil xadim ci laa jële loolu corrigé lee parce que li sëñ Bassirou wax am ñi jommi ci man may leen du xam-xam gis mi nenul baaxil xadim laa ko jële kuy roote foofu kay doo jub déedéet est-ce que tubarkalla sant nañ bu baax a baax a baax jërëjëf sant nañ bu baax a baax kontaan naa trop waaw alhamdulilah vraiment sama xol sa bii moom mënu woon a ñàkk am wallaay njëriñ la ci ñun ñii ñun ñëpp waaye njëriñ la ci képp kuy déglu wallaay ndax danañ la yokk te danañ la soññ wallaay alhamdulilah sama xol sedd ci lool yàgg lool amiin ànd ak wér ak kàttan ak xewal amiin barke moom alhamdulilah waaye mu yokk rek waaw sant rek sa bàyyi waxoon daal ba nga jógee kii gàddu sa waaw sama yaay di jooy mu barkeel mu ko danaa ko ñaan mu barkeel alhamdulilah mu ko jàng mu ne ko jàng baax na waaye nag barkeel ko solo sama yaay daal di ne ko kon nag dal naa gi alhamdulilah sant yàlla la sant yàlla la kay ndax tubaar fa kàlla am na yoo xam ne moom yàlla defal na ma ko te sant rek la ma war léeg-léeg ma toog fii màggal gis kër gi ni muy mel fii waaw rajo yi ñu takk gone yi dem ak ñëw ñu rey nag yi fii di rey xar yi di togg di yekk di joxe di dem ak ñëw ma laxasaayu ànd ak ñoom boo dikkee ne ana borom kër gi buñ nee ne kii la nga ne déet borom kër gi laa wax ñu ne borom kër gaa yi moom yi waaw xam ne lii sëñ bi rek wallaahi du lenn sëñ bi rek dara ëpp ko boo xoolee jumaa ja ba corniche ngeen xool fi këru alkaati yu mel ni gii amul du bari kër gu ne fii sax nekk fii day dana jafe te loolu du kenn sëñ bi rek dafa gis ma daw jëm ci moom rek mu gàttanu ma waaw noonu lay def am naa 34 gos kenn mooy ki sëñ bi kenn mooy ki sëñ bi ak njabootam tuddiwuma ci mbokk tuddiwuma ci xarit ñëpp sëñ bi ak njabootam ñii làqu turu sëñ bi lañu làquwaale ñii dundit ci turu sëñ bi lañ ne boo toogoon màggal bu ñu dee woo sëñ Touba ci sa kanam dañuy wax seeni yaay nga soog a xam ne kii la ñu wax buñ nee maam jaara kii la nuyu léegi mooy 5e maam jaara kii la nuyu sama soxna si jur ko mooy numéro 5 4 yi jiitu ak kii te ñooñu ñëpp kenn ku ci ne yaa ngi ci sëy sëñ Touba yi noonu kii wàcc barki démb alxuraan sëñ Touba laa ko tuddee Cheikhul Khadim lañ koy wax sëñ Modou Moustapha sëñ Fallou ainsi de suite sëñ Saliou actuellement ma nga Bulgarie foofu lay jànge soxna Aminata Lo ma nga Allemagne soxna Awa Bousso ma nga Canada maam xaas ma nga Amérique ko sama xaas sëñ laa ko tuddee sëñ xaas Mbàkke doon ngi la moo doon sama sëriñ ci moom laa jébbaloo sëñ Afee Mbàkke mooy waajur waaye waaw mu ngoog waaw ñoom màggal suñu affaire gi njaarim démb la woon suñu affaire moomu nag mooy waajuru maam xaas waaye soxna Yaasin Bousso mooy yaayam soxna Yaasin Bousso nag Sëriñ Bousso bi moo ko jur waaw sëñ Bousso beeg maam Jaara bokk ndey ak baay waaw soxna Yaasin Bousso ak soxna Awa Bousso ak soxna Aminta Bousso soxna Awa Bousso yaay sëñ Fallou soxna Aminta ndey Sëñ Abdou Xaadir waaw soxna Yaasin ndey maam xaas seen ñett yaay yi ñoo bokk sëñ Bousso bi nag moom maam Jaara bokk ndey ak baay sëñ Touba ko jàngal moo ko yar ba mu bàyyi ko ci sëñ Touba dem ci baayam bi baayam nelawee mu ñëw sëñ si ngin gi ñëw waaw sëñ xaas waaw di baatinu kese wax na ma loo xam ne du ma ko wax mukk ci àdduna ci sëñ xaas ci sama jëmm ji daf ma ne ndax doo ko wax bu lii ma lay wax bu ma la dama koo laaj mu ne ma ndax bu ma la ko waxee da nga ko mën a garder ba doo ko wax kenn ma ne ko du ma ko wax kenn mbàkk mu wax ma ko parce que moo tax ñu mën naa lu ne waaw waaye lépp rek ci biir taalibe gi rek ci taalibe gi rek xiir ci sa njaboot gi ñëpp ñii ma jaxasoo loon it yàllaa ma dimbale rek ku mel sëñ Moustapha Bassirou ku jaxasoo ak moom yàlla la dimbale ku mel sëñ Abdou Lahat ku mel sëñ Saliou mii nekk tey Bulgarie bi mu juddoo dañu ko yóbbu jox ko sëñ Saliou ne ko kii sëñ Alaaji Nguy la ko tudd dañ ko indi rek jox mu ne kii kuy bàyyam ñu ne ko Alaaji Nguy Géey mu bind yaramam bi ba mu daj kap mu jël lañ ko nuyoo woon defal ko ca mboota ma jox yaayam kooku mu ngi Bulgarie université la jànge ba tubaab fakal la am na ay diplôme yu kawe soog a dem foofu 2 ans la fay def après mu ñu des
ñu sant yàlla bu baax a baax sant yàlla yàlla sant jërëjëf. gërëm bu baax di sant alhamdulilah. di gërëm sama sët bi nga ànd kii maamam waaw. mu koy ñu ko jur mu koy juf ñu ko jur Kumba Jaag ko jur Kumba Jaag Kumba Jaag. waaw Kumba Jaag Guèye waaw. Matar Samba ko jur Matar Samba ak Samba mi ma jur ñoo bokk benn baay ñoo bokk Maraba Samba Numbe ci wàllu yaayam Nogoy Diouf waaw. ci wàllu bi nga xam ne mooy tey baayam Cheikh Diouf mii baayam waaw. ni mu demee woon ak sëñ Mbàkke Kajoor waaw. ah kenn mënu la ko wax Mbacke Diop. sëñ Mbàkke Kajoor sëñ Mbàkke Kajoor Ibrahima. sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor moom dong la sëñ Tubaa daan wax baay waaw. mook baay sëñ Tubaa ñoo bokk baay bokk baay. waaye foofa ginnaaw yàlla fa la sëñ Tubaa yaroo wala yow. fa lañ ko foofu sëñ Mbàkke Kajoor moo yoroon soxna Penda Diop mën dañ fa Mbacke Diop. waaw soxna Penda Diop moomu kenn la woon ci sëñ Tubaa kenn la woon ci moom la sëñ bi bindal jawaabu soxna Penda Diop waaw kii nag maamam kenn la woon ci moom ca Mbàkke Kajoor ay rab yu baax yu mën a jàng alxuraan yu gis nga baay bi sax ni mu ragalee woon yàlla Cheikh Diouf kenn melul ni moom du fa jóg Cheikh kenn melul woon ni moom man day maa ko mag fopp waaye dama ko ñeewoon ci taalibeem ak bu mbaaxam te wóor na yàlla maa ko mag mën naa koo jur ndax maa mag yaat ma mi ko mag yaat ma mage naa ko fukki at maa ko mag waaye taalibe gi ci Cheikh Diouf ak mbaax gi ak yiw gi ak effacé wu gi dafa jafe te docteur ak taalibe rek a fi ne loola waaye man di wax ak taalibe doo nga fi ne man de gisuma lenn lu ak taalibe ñii loolu laa leen digal ñii ma jur bi ma leen wooyee màggalug daaw jig bi ñu dajee fii di jooy dama leen ne kër gii de bu doon ay milliards duma ko am bu doon ay tukki Amérique ak France duma ko am sëñ Tuubaa moo ma ci dimbale ba ma am ko moo tax ma def ko fi bu ma dee bu ngeen ko jaayee jaay ngeen lu ngeen moomut yëfi sëñ Tuubaa la bu ngeen ko fi bàyyee rek def ko këru màggal da ngeen dundal sama tur da ngeen dundal seen tur leneen yi ma am nag bu dee Dakar la bu dee Kaolack la bu dee feneen jaay leen waaye bii bu bàyyi leen ko fi waaye wax rek nga mën bu la yàlla may ay njaboot yoo xam ne bokkuñu nay njaboot yi ma yàlla may ah boo léegi seeni ndey ak seeni nijaay kenn ku ne taxaw fi béréb waaye bu boobaa def nga la war waaye nag moom suñ taw dana la jàppale ci loolu alhamdulilah waaw dëgg la de waaw dëgg la de waaye mi la ko jox moom buy joxee day joxe lépp dëgg la billaay bu wax nga dëgg jërëjëf salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi amaani hala maahin mal absa wa safar